bismillah jërëjëf Medina TV ak Ajaratu Fatou Ngom comme ni ñu koy waxee rek Medina TV ak Ajaratu Fatou Ngom wax dëgg yàlla souvent dañ koy waxtaan ak moom rek ci wàllu xam-xamam ci wàllu jamono yi ni mu toll ci li ni mel yaakaar naa daan nañ ko seet ci jamono yi géej gi mu ci daan def ay révélation di ci waxtaan lépp li mu ci doon waxtaan doomu aadama yi dañ koy gis xale yi doon nekk ci géej gi di dem di dee ay 300 personnes 400 personnes ay 1000 et quelques Sénégal benn jeune desatu fi te Ajaratu Fatou Ngom malgré que sax dina am tey message bu mu ci lancé ñu tëj émission bi mais daan na ci wax dëgg yàlla donc sénégalais yi bàyyi leen dëgër bopp mag ñi bu ñu leen joxee ay tegtal dee leen ko dégg li ci des nag yàllaa ko xam lu tax nag ndaw ñi di dem tamit dina ci wax parce que dëkk bi moo ñàkk liggéey wala beneen bi mooy combat Eumeu Sène Tapha Tine moo tax ñu seet si ko tey parce que dafa am ay révélation yu mu ci waxoon joxe sax ni ndax lépp lu muy wax moom day jiital yàlla yaakaar naa kuy déglu ay waxtaanam war nga xam ne Ajaratu Fatou Ngom saltige yàlla rek la jiital ci turu Medina TV yàlla rek lay wax gëmul kenn ku dul yàlla yonentim bu tedd bi Serigne Babacar Sy te Serigne Babacar Sy kenn du ko dugal ci ay caaxaan moom nag yàlla nga ko ci defal ndam bu baax muy muskalaf boo xam ne wax dëgg yàlla lépp lu mu laal yàlla seral ko képp ku muy faj yàlla dimbali la mu sotti képp ku am problème mu doom yàlla suturaal na li mu am ci ay turandoo nee naa la kenn xamul nu mu toll ndax cabinet bii mu yor ci Parcelles Assainies fu mu toll ci àdduna bi ñu ñaa ngi koy rang te ay kilifa fi ñëw di ko seet si ñun Medina TV suñ fi ñëwee ay kilifa lañ fi fekk ay wàlliwu yàlla ay ñoo xam ni caaxaan naxu leen ñooy ñëw di tim Ajaratu Fatou mu leen di wax lu dul dañ kon nag kooku yaakaar naa ni dayam romb na sax ay làmb ji nag buñ ko ciy laaj parce que lu muy gis la ndax làmb gën a néew ci lu muy gis Serigne Saliou li muy gis ci làmb li muy gis ci àdduna bi li war a am ñun ñu koy ñëw fii sax wala léegi bu ñu ko bëggee seet si na ko wax ci mu bañ ba ci géewu politique bii lim ci gis du ko wax parce que yu bëri du ko wax ñoom ay saltige lañ des fois dañuy dem rek génn ay sarax li muy wax ci génn koy gis Ajaratu Fatou moom ku ko xam ne lu mu waxu ci kàttanu yàlla day am ci ndogalu yàlla nag lu amul mun a nga xam ne nii yàlla donc ci loolu lañ doon leeral ci li jëm ci wàllu ay mbiram waaye nag wax dëgg yàlla dañuy ñëw rek ci wàllu combat bi jëli bi ñëpp gisoon nañ ne fi mu féete woon diggante Eumeu Sène Tapha Tine parce que am na waxoon nga ñu ne ku doon teg da ngay teg ci Eumeu Sène mais yàlla moo yor ay mbiram te effectivement yàlla moo yor ay mbiram parce que noonu ñu ko waxee ku xool combat bi xam ni Eumeu Sène mooy jekkoon mais yaa koy waxal sa bopp ndax am na lu ci jot a xew bi mu jëlee biteel bi di wër Tapha Tine am na la fa xew te arbitre sifflé wul xeex ba foofu lañ ko nangoo wala ndax ñenn ci sëriñu Tapha Tine nee nañ Eumeu Sène bi làmb ji jeexee ku mel ni Sa Touba nee na Eumeu Sène moom moomoon victoire bi te pourtant waxoon nga ko lan ngay nuyoo d'abord ñu soog a ñëw ci combat bi tëj émission bi. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum dans le monde. asalaamaaleykum sunu sëriñ. sëñ si Mbaye Sy Mansour noo ngi lay siyaar. di lay yokk ñaan di ñaan ci yow ñàkk yokk ak wér yal na yàlla defal la ko defal ko sa njaboot yàlla sàmm leen téeñ bi nga yenu yal na ko yàlla woyofal sa jumaay ji yal na nga ko ubbi ay ati at gudd fan lool te yàgg ci ànd ak wér ni ko noonu nag laay dem ni yoot Tuubaa sëñ Muntaxa Mbàkke maa ngi koy siyaar di sa doomi ndey maa ngi koy siyaar di ko ñaanal gudd fan ak wànq ak seen mujj jiital ci nag sëriñ sépp nag Tuubaa Mbàkke fépp Tiwaawan Laayeen Njaasaan ñëpp maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal gudd fan ak biir rek yal na ko yàlla def amiin bu ñu fi seetsee nee na mi ngi nuyu kër kilifa diine yëpp wax dëgg yàlla Tiwaawan Njaasaan Ceneba ba ci ñi nga xam ni sax ñi ngi nekk hors Sénégal ñu ngi leen di ziar Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ziar na Maroc Fès ziar it Makka wax dëgg yàlla wax na ko waaye dañuy ñëw ci li nga xam ni moom mooy làmb ji dañ la seet si woon fii nga am ay tegtal yoo ñu waxoon comme ni nga gisee woon Modou Lo bi muy daan Ama Baldé ci saako yi te nee naa li ngay gis looloo ci gën a ndaw waaye combat bi Eumeu Sène nan la def ba ñàkk li nga xam ne mooy victoire am te pourtant gisoon nga ko. gisoon naa ko ba ne leen nan may teg ci Eumeu Sène laay teg yaakaar laa ci aman te it gisoon naa gi jël bi waaye nag jël bi ci boppam yàlla sunu borom moom jël moo koy joxe te it xam naa ne Eumeu Sène moom jël bi moo ko mooman de waaye nag ba nga xamante ne mu ngi yor bitéelam di wër Tapha Tine rek comme mbëkk ko ba noppi gaañ ko ci kenn mësu koo gis ku gaañ moom moo daan gaañe waaye de mës ta gaañu muy avant arbitre bi sifflé waaw fi mu wëree bitéel bi
di wër Tafatine. Tafatine kar ko mu mbëkk ko dóor ko foofu la tooñ foofu la ñu nangoo victoire bi. foofu la ñu nangoo victoire bi ba mu amee rek nag cam la ma doon wax. métti na ma. te pourtant bi arbitre bi sifflé tamit bi muy xeex ak Tafatine moo ko njëkk a yóbbu ardo. waaw dóor na ko ba kanam gi bakkan bi mel ni lu néew yi et puis Tafatine mel ni lu rëppeel tuuti mu daanu kon dafa mel ni kon victoire bi ci moom la nekkoon. victoire bi moo ko mooman. waaye bi muy wër biteel bi fa la yëf ya yàqu. fa la ñu ko nangoo victoire bi jox ko waaye moo mooman victoire bi waaye nag yàlla sunu borom lu ko neex day def. kenn mënul ku dul yàlla kenn defut ku dul yàlla moom victoire bi jox na ko moom. li ko encouragé rek di mbayaase ndax xam nañu góor la am na jom. te souvent pourtant li ngeen di gis nii day am di ngeen gis dara ñu dem ba ci biir ba ñu nanguwaat ko. waaw loolu day làmb moo mel noonu léeg-léeg di ngeen nit da nga gis dara dem ba ci biir làmb ja ñu nanguwaat victoire bi. ci ay sarax wala ci ay tegtal. ci ay sarax ak i tegtal. waaw. Tafatine. kenn mësu koo gis ñu dóor ko ba mu daw. dem tey nag dafa daw dem ardo yi tekki ku ko mas a gis man de mësuma koo gis. te fu mu taxam te ñu ngi bëri rek. maa ngi taxaw di leen seetaan nag. d'accord mais est-ce que laajul Eumeu Sène bala muy bàyyi làmb ji mu defaruwaat est-ce que laajul Pikine ban message ngay lancer Pikine parce que Pikine jaxasoo na ndax temps yi ma dëgg la défaite yàllaa ko yor victoire yàllaa ko yor waaye dafa mel ni Pikine am na lu fa xew parce que est-ce que nekkul dañoo wóolantewul seen biir. ba noppi xeexante am ci biir ay xeexante dafa am ci biir Pikine. xeexante daf ci am waaye loo xam ne yéen a ko bokk yéen ñëpp te njariñ li yéen ñëpp a ko bokk. jarut xeexante jarut leen yi ci bari. nañu gëm yàlla te xam ne rek lu am yàlla. d'accord kon daal dafa laaj ñu defaraat seen biir Pikine. waaw waxtaanaat seen biir parce que xeexante bi wax dëgg yàlla. jàpp na mun na fa bari léegi. ci loolu dañuy ñëw ci beneen référence bu am. ñëpp rafetlu ko. Ama Baldé Modou Lô ñu yaakaaroon ni violence da ciy am. Ama Baldé wax dëgg yàlla Sénégal gi yëpp la bett ci mbaaxam ci dalam ci tey Modou Lô moom ñëpp tey lañ ko xamee far mais Ama li mu wane ci làmb ji Modou Lô wane ko ci làmb ji fair play bi Ama Baldé Modou Lô daan ko ñu ne dañuy dem xooli VAR ñoom ñaar ñu taxawaat ci digg bi accolade te toog di xaar parce que loolu mooy règlement. moo tax Europe match yi ak championnat yi dafa jar di seetaan parce que ay exemplaire la ñuy wane foofu comprendre nga tey ñoom ñaar ñu taxaw di xaar. bi ñu taxawee di xaar arbitre ba ñëw jëkkati loxo Modou Lô Ama Baldé accolade ko ñëw ci supporter mi ne leen nuyu leen vraiment CNG buñ la daan dagg duñ la delloo sa xaalis. démb nag Bira Sène président CNG daf leen a woolu. rafetlu ko waxtaan ak ñoom kenn ku nekk lañ la daggoon ñu delloowaat ko loolu ban message la nga ciy wax ak lu rafet li ci am ak lan ngay wax seen yeneen mbokku mbër yi. sama yeneen mbokku mbër yi di samay doom di may sët. message bi ma leen di jox mooy rek nit ku nekk da ngay xool sa référence. te nag Modou Lô ak Ama Baldé def nañu defin bu rafet boo xam ne ñëpp kontaan na ci. te it nag séentu woon nañu ci ay coono. ay xew-xew séentu woon nañu ko ci waaye yàlla sunu borom rafetal na lépp. di leen ñaanal nag di leen def nag yéen mbër yi nga xam ne yéen a ci des. ñu ngi leen di ñaan. ngeen roy ci Modou Lô ak Ama Baldé. ndax lii. génnut Sénégal. CNG bu ñu la masaan dagg ñàkk nga. dañu leen ko delloo. ngir seen ñu dagg mbër ba du dese dara. seenab taar ak seenab yar. ak seeni teggin ak nii ñu defee mu rafet. moo tax CNG woo leen neexal jox leen la ñu leen naggoon. jërëjëf. waaw yéen nag mbëri man dama lii seen message daal mooy xool leen ci Ama Baldé ak Modou Lô ni defeen mu rafet bi ñu def ngir ëllëg teyit nag looy dugg rek dugg ci yar ak teggin ak sutura. d'accord dëgg la jërëjëf looy dugg rek nanga ci dugg yar ak teggin mbër yi léeg-léeg ñu dagg leen ba nga xam ne bu ñu demee la CNG di jëli seen reliquat duñ fa fekk tous alors loolu moom leneen la dernière question bi mooy comme ni mu ko waxee Eumeu Sène laaj na mu defaru ndam yàllaa ko yor. gisoon nañ Sénégal ñëpp gisoon nañ ni moom lay xew suba yàllaa ko xam quoi. mais ñëpp xamoon nañ ni say tegtal la nga ca waxoon wala yow ñi jàpp ñi ci ñenn ñi yàlla may. gisoon nañ ñu ne victoire bi Eumeu Sène moo ko yoroon ndax yàlla dogal na bi mu dóoree Tafatine mu rëppeel moyenne 5 mu def 4 appui. kon nag victoire bi ñëpp xamoon nañ li nga wax dara dañu ci waaye yàlla rek ngay jiital. yàlla rek te nañ ko waxee noonu la amee ndax yàlla yori mbiram. Tafatine gëmuloon ni sax moom dina daan alors. beneen bi mooy diggante Lac de Guiers ak Siteu da ngay gis mun naa wax ni li ngay gis ci yooyu bari na
mais diggante Lac de Guiers ak Siteu lan nga ci gis ci taxawaayu Lac de Guiers depuis bi mu commencé bëre ba tey yàlla dogal mi ngi soog a jël jeune Siteu it lan nga gis si moom parce que gis nañu léegi sax ngembootul Dakar lan nga gis si ñaari combat yooyu. ñoom ñaar ñëpp samay sët lañu samay doom lañu waaye li ma gis ci seen bi làmb ji seen diggante. Siteu am na gàllaaj waaye Lac de Guiers dañu koo samp de duma gaaw a riisut gaaw a gis mbër mu ko daan de. Lac de Guiers 2. waaw mais combat yi bëri dañoo jàpp ni day samp nii ñëw taxaw ba ñu bëri wala dafa toog ci lu wér. xam nga lu ko waral. nit day gëm boppam dafa gëm boppam. fonk làmb. bu caaxaanee bés. waaw yàlla nag moom xam kay daan man du ma ne kenn daan waaye xam naa ne daal am nañu yaakaar ci moom ndax samp nañ ko. moom Lac de Guiers. waaw. jàpp nga ni Lac de Guiers mbër la moo xam ni dañ koo samp caaxaan mbër sax daan ko mu caaxaan yombul. déedéet waaye nag ki nga xam ne mooy Siteu it bàyyiwul boppam am na gàllaaj de te moom it ay mbokkam dañoo jóg. lépp daal nañ ko bàyyi ci loxo yàlla xam ne rek kay daan yàllaa ko xam. d'accord kay daan yàllaa ko xam mais Lac de Guiers da nga jàpp ni mbër la moo xam ni. du gaaw a daanu. waaw ngër du ko gaaw a daanu boo amee damay bett. waaye li ma yaakaar daal samp nañ ko. d'accord waaye nag moom it ay bokkam de du ñu toog. d'accord Lac de Guiers mbër la moo xam ni nee na jàpp na ni kilifa gu mag moo nekk ci ginnaawam du gaaw a daanu waaye nag ndam yàllaa ko yor. junj nag doy na borom xel moom li ma leen waxoon léegi ci début ouverture bi sëñ Saliou Medina TV du ñu jël ci ay caaxaan kii nit la koo xam ni 30 ans mi ngi faj mi ngi ñaan yàlla suñu borom li muy gis làmb ci gën a néew fa laa mën a yem kuy jëflante ak ay kilifa ay njiitum réew ay député ay nangam ay na non kooku waxuma la sax li ko intérêt sax mooy soxla jaami yàlla yi. souvent ñun ñoo koy seet si di ko laaj ci affaire làmb affaire football euro million bi da ci daan liggéeyal ay xale ñu ciy gagné ay millions te mosu ko jàmbat. 1xBet bi noonu da ko mujj bàyyi parce que cëram moo mooy ko loolu waaye li mu faj ci ay nit ci wàllu doom foofu la ñuy tëjee lu mu faj ci ay nit ci wàllu ñi am problème mu doom góor ñi nga xam ni seen man yu dafa oyof bëgg a yokk sa awra ci wàllu pomade yi mi ngi fi jigéen ñu bëgg a am doom lu mu faj ci ay problème mu couple problème mu sëy ñi koy seet si ay muskalaf yaakaar naa kooku 30 ans mi ngi faj. loo xam ni maamam moo ko daan def te am na 87 ans xaw ma 86 ans kon yaakaar naa kooku du dugg toog ba heure bii di wax ci ay loo xam ni ndax leneen li nag mooy làmb yi day tëdd ba guddi yàlla di ko won muy gis mun ngaa gis yi tey bu subaa leen am mun ngaa gis loola am. ndax yaakaar naa nee naa leen li muy gis di ko wax bari na te du ko waxee ci wàllu média souvent ñu ne ko non bàyyil di génn ci média yi di wax yenn yi kon donc nag ñun Medina fii ñu ngi lay sant dañ lay santaat nag di la gërëm ci jigéen ñi nga xam ne yaa ngi leen di faj ñuy am doom chaque jour dañ lay sant ci lu parce que loolu moo gën a metti bala ngay tàggoo di sëy ci kër munoo am doom dafa metti di liggéey munoo am dara dafa metti tukki munoo am këyit dafa metti sa njaboot bàyyi fi sa yaay bàyyi fi ñëpp nit am soxla yaakaar la ñëw ci yow fajuwul dafa metti te yow yàlla dimbali na la ba macha allah loo dénk sa loxo yi ak góor gu tedd gi mu Seydi Aboubacar si yàlla def ko kon donc nag ñu ngi lay sant di la gërëm jigéen ñi am problème mu doom ñu bari ci turu Medina TV chaque jour ñu jot message sant naa leen gërëm naa leen yàlla dimbali na ma sama jabar jël na ëmb yàlla dimbali na ma sama jabar am na doom yeneen yi ci des nag duñ ko wax fi tey pomade yaa ngoog wàllu ngóore yi pour yokk awra yeeg yooyu donc lan ngay tàggoo. di ñaan jàmm ci réew mi rek yal na ko yàlla def ak gudd fan yal na yàlla def tuur ndoxum jàmm ci réew mi te xale yi rek ba tey sama démb bi ak bërki démb rek mooy géej gi rek ak xale yi te dañ koo ñi mett xaw ma lii lan ndax noonu amatuñu desetuñu gone ñëpp dem nañ ci ñoo doon yaakaar nit kenn nekkatu fi te nag wax dëgg yàlla daa mel ne dañ leen a xabtal te xale yi loo wax lu ñu gis jëyee ci géej gi du tee ñu tënk wuti géej gi moytu leen géej gi tey sàkk sarax jërë ngeen jëf yal na yàlla def jàmm ci réew mi